asalaamaaleykum mbokk internet yi yéen ñu safoo di seetaan seen chaîne Khass TV tey nag ñu fi dalal kii di le ministre Serigne Mbacké Ndiaye nekk aussi ancien porte-parole de la présidence de la République sous l'ère Abdoulaye Wade tey moom la ñu fas yéene dalal fii nga xam ne moom moo ji tamit mouvement convergence libérale patriotique fas yéene waxtaan ci wàllum actualité ñu ñëw tuuti ak sëñ bi Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm fii si Khass TV. maa ngi lay fay Khass de borom Khass la xam naa ne. waaw mooy borom Khass. mooy borom Khass. tey bu ñu ñëw tey ñu wax fas yéene waxtaan ak yow ci wàllum tolluwaayum politique bu ñu ne tolluwaayum politique xel yëpp dem ci li nga xamante ni moom mooy suppression des villes au Sénégal ñu li mooy su mel ne maire bu Dakar Guédiawaye Pikine Rufisque Thiès yow en tant que parce que ku la yàgg suivre yàgg la déglu tamit xam nañ ni jaaroon nga fii si maire bu Dakar sous temps de Mamadou Diop. lan mooy sa gis-gis ci loolu. mais loolu di gis lu normal la àddina mooy doxee noonu. damay fàttali ni commune Dakar. Bargny la tàmbali woon ba Cap Manuel. nekk benn commune ak benn conseil municipal ak amul woon maire président conseil municipal la woon. ak un administrateur de la commune. 1972 ñu posé acte 1 de la décentralisation. créer ay communautés rurales au Sénégal. ñu jëkk ko expérimenter dans la région de Thiès. 1996 moom acte 2 de la décentralisation. ñu dem ba yàgg ñu indi acte 3. amatul communauté rurale. communauté rurale yëpp nekk ay communes. donc nekk ay communes de plein exercice te loolu moo jaadu. parce que nit ki c'est pas parce que Ngoundiane nga dëkk que ki dëkk Dakar droit bi mu am amoo ko. c'est pas parce que yang-yang nga dëkk que nit ki dëkk Bambey wala mu dëkk Thiès droit bi mu am amoo ko. donc ci acte 3 bi ñu yamale toutes les communautés ñu nekk ay communes ñëpp yam ay droit. Sénégal am 45 départements. 40 départements yëpp am ay conseil départemental. boo jógee conseil départemental dem ci ay communes. mais kenn mënu ma expliquer ba léegi lan moo tax. 45 départements yëpp 40 yi am ay conseil départemental. 5 yi amuñu ko. kon mel na ni kon am na 5 départements yoo nga xam ni 5 villes yoo nga xam ni. seeni citoyens ñoo ëpp manoore ñoo ëpp doole ñoo ëpp maqama yeneen citoyens yi. loolu même li ñuy tuddee équité territoire daf ci jaaduwul. donc jaadu na pour ñu harmoniser ko beneen bi ci des. muy dëkk boo ci tudd tey. muy ville yi ngay wax nii. boo fa demee. courant bi état koy régler. éclairage public état bi moo koy def mooy yokk poto yi mooy def lampe mooy def lépp tëli yi état bi moo koy def. sécurité état bi moo koy gérer assainissement état moo koy gérer lan la ville yi di def. déet ñoom seen budget comme lu mu leen di jëriñ. tey bu ñu justement Dakar Plateau. waaw ak mairie bu Dakar déjà day confusion sax dafa am foofu. alors justement raison de plus da nga joxe exemple bu am solo. xam nga Dakar Plateau. mu ëmb mairie ville de Dakar. exactement donc tey dañu war a Dakar Plateau boobu. bu ñu ko libéré maanaam dépendre tul ci ville u Dakar. mais day dépendre ci conseil départemental de Dakar. à partir de ce moment Dakar Plateau boobu. ay moyens dina yokk. maire Dakar Plateau day am une gestion directe sur les populations. mais état bi bu day jël xaalis. jox ko ville di sédd commune yi nga xam ñoo des. pourquoi état parce que nag nit lu mu jub. sa loxo bi boo ci asee buy. boo jambee buy. di tànk di sottil keneen sa loxo bi xëy na dana am lu ci des. donc état nay jox directement aux communes. bu boobaa maire yi gën a am doole population yi gën a gis seen bopp ci ni nga xam noonu la ñu gérer communes yi donc vraiment ci dëgg réalité bi. loolu mooy li am leneen lu ci waay wax rek. gisoo si yow dara lu jege wàllum politique ak ay calcul ak. mais non amu ci xam nga lu tax mënu ci am. parce que ñiy wax loolu yëpp benn idée la ñu am Khalifa Sall la ñuy xeex. waaw réellement moom lañ lay wax. muy dëgg. bon non c'est yow sa dëgg la man du sama dëgg li tax du sama dëgg. tey bu élection amoon tey Sénégal Khalifa du candidat. parce que Khalifa nekk na ci situation boo nga xam ñi ngi ñaan yàlla loolu génn ci parce que c'est un ami c'est un frère boo nga xam jaar nañ ci lu bëri mais réalité bi mooy tey Khalifa nekkul électeur nekkul éligible kon état bi bu doon day xeex ay doomu aadama am na feneen fu gën a yomb fu mu koy jaare fexe ba Khalifa du nekk candidat fexe ba Barthélémy Dias du nekk candidat mais état booy def parce que Barthélémy bul ko fàtte dafa am un dossier pendant devant la justice ñu juge ko en première instance mu war a dem en appel te bu fekkee ni ñoom li ñu tuumaal état am na. état war na am possibilité accélérer dossier boobu ñu juger ko dossier boobu tamit gars yi teewuñu ko comme arme. pour def lan. pour mën koo xañ lu mel ni tey jii élection. maire bu non bu doon loolu la dañ koy juger condamné ko dootul nekk candidat. mais condamné muy kat tàng ndax tey ku jiite réew moo njëkk a taxaw setal ko. non dama ne. ci ay jamono. attention faut pas que ñu def amalgame
xam nga nit ku mënti doon ci àddina ci Sénégal gii ñu nekk ak réew mu mënti doon sax kaddu ga muy wax amul benn valeur boo ko comparé ak décision justice wala nga comparé ak constitution du Sénégal man waxuma ay waxu Moussa ak Demba li may wax waxu li tribunal décidé laay wax tribunal condamné na Barthélémy Dias ñu war a dem en appel kon bu fekkee ni li ñuy tuumal état bi ne day manipuler wala day bëgg a xeex ay nit bu doon xeex nit dama ne foofa la xeex bëgg na yombe donc man jàpp naa ne dépassé na cadre personne mais nit dafay nangu niir àddina dafay dox ci biir dox bi àddina kenn mënul freiner gis nga projet bii bu dul ak Macky Sall dina am ak keneen parce que loolu mooy la marche de l'histoire am nay jamono ku la ne woon danañu dem ba Dakar Plateau am commune Parcelles Assainies am commune Grand Yoff am commune kenn du ko gëm loolu dañ ko tegoon tam ci wàllum politique mais àddina mooy doxee noonu wàllum politique la woon rek bu ñuy xool tey parti socialiste ñoom ñoo ko mooy commune d'arrondissement yi parce que amoon nañ 19 coordination à Dakar ñu fexe ba coordination bu nekk am sa commune d'arrondissement non attends mooy indi calcul politique yi moo tax tey ma junj li nga xamante ne non comprendre naa sa question mais yooyu yëpp comprendre mais le fait que ñu ut ay commune d'arrondissement du politique maintenant découpage bi maanaam nañu découper communes yi moom d'accord naa ni politique la ok mais commune d'arrondissement en tant que tel du demal en France buñ ne tey Aïda Sow Diawara dañ lay def maire Golf Sud parce que yaa fa yàgg nga fa munoo Macky Sall nu mu tudd sax Macky Sall mooy maire Guédiawaye bu ñu Chérif Macky Sall voilà ne nekkal Guédiawaye donc loolu lépp mooy waral tey ji kenn ku si nekk tey chef de coordination bu nekk ñu am lu ñu dénk comme ça tamit non dama la wax ni ci principe bi ci acte 3 bi ñu doon posé jaadu woon nañu découper parce que quand même benn nit bëgg a gérer loolu yëpp mënta nekk même fi ñu toll nii sax même communes yi maires yi ko gérer dañu am problème pour gérer correctement waxuma la benn nit bëgg a gérer loolu rek donc loolu problème la woon mais dama ne nañu ko doon découper nag am na ci vraiment loo nga xam ne c'est de découpage politicien loolu c'est la réalité wàllu politique yow tamit ku la xam na ci politique nga nekk ci tamit kàngam ci réew mi di jàppale kii di président Macky Sall mais boobu ba tey gis ñu Serigne Mbacké Ndiaye ci benn poste de responsabilité boo xamante ne da koy yor pourtant ñàkkoo xam-xam bee de wala base bi nga ñàkk xam nga ba ma ñëwee di wax Macky Sall di ko yaay sama candidat 2012 la booba wax ko yombul booba parce que ba ma ko doon wax ña ma doon attaqué ak dama saaga tey day ñëw fekk ma ci biir saalu Macky Sall ñu naa ma génnal mais sant yàlla c'est pour dire que loolu bu doon ni moo doon suñu objectif jamono booba lañ koy négocier parce que xam naa ne nit ñi di négocier man mosuma négocier dama mos a wax président ne ko dama lay soutenir un soutien nag du doon poids nit ki bu dee da nga koy jàppale ba pare sonal ko ba fu mu la gis ni fu ma jëm booba jàppale too ko te it wax dëgg yàlla amul lenn loo nga xam dama ko war a prouver ti wala loolu nga xam dama koy xëccu jox na ma cër bi ma war a jox di ma liggéeyloo li ma war a liggéeyloo nag te du ma ci boole wax du ci boole wax mais lii ñu bari di umpale mooy un président de la république collaborateur bi ngeen xamul moo ëpp ñi ngeen xam ah oui am na ñoo nga xam tey su ma la cité woon xëy na dinaa la wax hors micro liggéey bu ñuy liggéey ak président de la république da nga naan c'est pas possible ah oui absolument di ànd ak salaire payor xaw ma lu muy àndal lu mu dul ànd li ma xam daal mooy yow sa bopp mi ànd ak payor wala li nga xam xaw ma loolu sama diggante laa sa yoon nekku ci voilà man daal li ma xam mooy tous les jours lu mu am lu ma bëgg a sant mi ngi ma koy sant ok xalaat bu mu am mu bëgg soumettre bi ma koy soumettre ma am aussi créneau bon sama diggante ak moom tous les jours am loo nga xam comme j'ai dit hors micro am na mun naa la ko wax lépp lu ma gis lu baax la wala lu jëm ci réew mi lu mën a jariñ la wala lu mën a yàq la am naa créneau bu ma ci waxee ak moom wax ko sama xalaat mu tontu ma ci lii xalaatam lu may sant mu sant ma ko man it lu ma koy sant ma sant ko te le plus important ci loolu lépp mooy cër bi nga xam ne jox na ma ko loolu vraiment te du benn yoon du ñaari yoon à chaque fois dana manifester loolu te je pense que loolu moo ma gën a moo ma ëppal. est-ce que si wàllu politique tey sa parti bi nga yor tey pare ngeen pour fusionner ak APR tey ñu ne Serigne Mbacké Ndiaye membre APR la. xam nga àddina. comme ni ma kenn du ni jamais. waaw Abdoulaye doon na ko wax de. kenn du ni jamais. nit da ngay am toujours moytu vaar bi di la rattraper. man dama lay wax toujours ni. moytu vaar bi de. discours ba ma doon tenir bi ma nekkee porte-parole Abdoulaye de remonter samay archives yëpp. sur le principe dara du ci changer. la ma doon wax démb moom la wax tey te moom la wax ëllëg. ak lu métti métti dama koy assumer. mais est-ce que ñun dañuy dem APR wala duñ fa dem. musul nekk ordre du jour
ñun ci suñu biir parti musuñu ko waxtaane APR musuñu ko waxtaane président Macky Sall musuñu wax ak man et pourtant toujours ñu wax ci ay situation politique musuñu ci wax. parce que dañuy gis nga yëngu ci côté Diouf Sarr di ko jàppale ci wàllu politique loolu yëpp donc yow dugg biir officialiser sa ñëw rek moo ci des. non attends xam nga man xombal laa dëkk. voilà juddoo. même bu dee sama baay yaa ngi lu juddoo sama yaay dëkk kas-kas man xombal laa juddoo. nekk fa lu nekk la au plan politique au plan jeunesse et tout bon du ma ci revenir dem ba jëmmi jamono ma gis ni comme ni ma koy waxee foo nga xam ne def nga 24 ans dans le conseil municipal ba nga cay dugg xale ya la doon jàppal say yoral ay dàll ba ngay football wala ñu nekk ay élèves yu ndaw ñoom ñoo ñëw di xëccoo tey maire ba sama devoir mooy jàppale leen mais j'estime que am na tuuti lu ma am ci expérience am na tuuti lu ma am ci xam-xam yàlla aussi suturaal na ma ba réew mi ñu nekk jàpp naa ne je suis le seul homme politique mbaa boobu bariwul ñi nga xam ni su ma jugee kër Macky Sall ndékki fa am añee ji kër Abdoulaye Wade reeree ji kër Moustapha Niasse te kenn du la ne la nga fi wax mbaa la nga fi def. ak kan dem si yàlla Tanor Dieng. Tanor c'est mon frère ça tout le monde le sait. même au temps Abdoulaye Wade sax. nos relations comme. oui suñu relation moom beneen affaire la. alors donc loolu bu la ko yàlla baaxee jàpp naa ne waroo ko wàcc. da nga ko war a fexe ba mu servir ñeneen te politique dafa fiir gis nga xombal gi ma dëkk su ma fa continué woon di def politique ba pare naan xale yi yéen laay jàppale gars yi dañ naan tonche daf ñuy nax de waaw affaire bi am na nu muy de bari mu këf ko bàyyi ñu donc pour mettre tout le monde à l'aise ma déplacer sama vote ni voté tuma xombal Yoff laay voté pourquoi Yoff fi laa am kër sama doom am fi kër sama soxna dëkk fi génn fi àdduna ñu denc ko Yoff ma jënd 4 mètres carrés yu ko war dencal ko sama bopp kon Yoff laa dëkk donc Yoff googu ma dëkk di fi def actuellement samay activité politique mais ni ma ko wax socialement nag ma nekk président ak Xombol Yoff gii utuma fi benn responsabilité Abdoulaye Diouf Sarr mi nga wax nii raison yu bëri daf ñu boole 1996 Mamadou Diop ma nekk ci cabinet mu woo ma à la maison des élus locaux woo Abdoulaye Diouf Sarr mu toog mun ma kii sama jarbaatu lànk la dama la koy dénk parce que ëllëg yéene fii des jàppaleel ma ko loolu 96 la woon kon bu ñuy dox ba àddina di dox ba tey may jàppale Macky Sall di jàppale Abdoulaye Diouf Sarr kon mel na ne loolee mi Mamadou Diop waxoon dellu siwaat na te bi ma changé sama vote ñëw yow dama ko wax Macky Sall ma ni ko j'ai changé mon vote je vote maintenant à Yoff je suis avec Diouf Sarr je le soutiens te it gëm naa ni ci li ma xam ci Abdoulaye Diouf Sarr di waxtaan ak moom régulièrement bu Macky Sall demoon bay des 4 lieutenants moom ca lay bokk li ma gëm ci fidélité loolu moom lu ma leer la te it du tey la ko commencé wane jusqu'au moment où nous parlons mi ngi ci loolu kon vraiment jàpp naa ne war naa ko mën a jàppale dimbali ko ci mission bi ko président sant ak mission bi nga xam population Yoff dañ ko dégg mi defar na fii ci suñu ginnaaw benn terrain basket samay doom nañu fay basket éclairage bi defar na ko fii ci dëkk bi donc loolu ñun ñoo ci bénéficier kon ñun ñoo am devoir di ko jàppale gis nañ tamit ñu ngi gas partout y a des travaux partout est-ce que nekkul ay dóor yoo xamante ne pour mën a toogaat fa falu la dóoru kan Abdoulaye Diouf Sarr mais non attends nekk dëkk yëpp la ñu wàqe de dëkk bi dañ ko wàqe da ngay dévier ba sonn waaw mais xam nga bul gis li ñu wàqe rek du gis xam nga li ñu liggéey xam nga ko xam nga ñaare Sénégal ñun dañu bëgg di poser de faux débats Banque mondiale def na benn étude bu wanee ni chaque année Sénégal perte 100 milliards ndax embouteillage yi à Dakar loolu il faut le régler naka nga koy régler président jël na initiative defaat 18 autopont gis nga VDN bi ni mel sama benn xaritu français dama ko yónnee photo yi mun ni ko est-ce que xam nga fi mun ah oui je sais c'est à Dubaï ma ne ko yaa mën a kàcc ban Dubaï alors donc VDN bi pare na bi nekk Yoff ci fin décembre bi dina pare gis nga yi nekk sur la nationale presque pare na su paree BRT bi pare TER bi pare mais Dakar nekk une très grande capitale te gëm naa ne gis nga bu ñu defaroon BRT defar TER bi ba pare ñuy transport ni gratuitement sax état bi du perte gratuitement. xam nga TER bi tamit xam nga TER boo gisee mu wax yenn dóor yi xam nga TER bi boo xam ne dañ ko inauguré depuis janvier 2000. non attention là aussi 2 ans après yéen da ngeen a war a dimbali nit ñuy comprendre. non bu fekkee li ngeen wax leer na tamit ñun ñu mën a comprendre. non li ñu wax leer na. réception lañ doon def du matériel roulant moom lañ mës a annoncé. ku ko tuddee inauguration yaa ñaata yoon la fi ay ministre wax ni dans 6 mois dans 3 mois. oui c'est vrai mais loolu am na.
gis nañu ne am na retard par rapport à ça loolu c'est pas le plus important pour man mooy na TER bi pare na BRT bi pare on a 18 autoponts les 15 à Dakar nga mën a circuler Dakar ni nga ko bëggee moo tax man la même bu ñu ko defoon gratuitement nit ñi du ñu fay état bi du perte parce que 100 milliards lay perte ndax embouteillage donc bu ñu fexee ba embouteillage jeex na mais kenn dootul perte te gis nga dama daan dégg ñu naan woy on ne mange pas les ponts on ne mange pas les routes loolu gàtt xel la kii dëkk fii ci Yoff bu xëyee jël pañe jënam di ko jaayi Sandaga nekk ci embouteillage bala muy egg Sandaga mi di jot jën yi nëpp ci loxoom donc route yi mooy développer réew tey bu fekkee ni xëy nga Yoff jël sa pañe jën bala départ fii 6 heures du matin balay 7 heures nga egg Dakar jaay ko balay midi nga ñibbi sa kër loolu mooy développement. dina sax mën a parce que da ngay gis ko xam ne day ku daan dëkk Thiès di xëy di liggéey Dakar. mais absolument fii Dakar. mais dama lay nettali benn anecdote en 2000 avant Abdou Diouf di ñëw. en 80 bi avant Abdou Diouf jël pouvoir fin 80. Sénégal amoon na possibilité defar l'autoroute Dakar à Thiès. Dakar Thiès. autoroute à péage. booba coûtewul woon dara. mais état bi à l'époque dañ ko bàyyi woon préféré defar ay forage lañ préféré woon dans le Sine Saloum. monsieur Forage madame Moulin. ba Abdoulaye doon ko tooñ naan monsieur Forage jaar na fi madame Moulin. vous voyez mais nit day am vision tey bu fekkee ne autopont yi pare na BRT bi di daw. TER bi di daw et l'autre projet extrêmement important. muy ban. mooy prolongement wu la VDN. bi jëm ba Saint-Louis. muy li ñu tudde la grande côte. ce qui fait que tey yow booy dem Ndar soxla woo Thiès soxla woo Tivaouane soxla feneen directement côte bi ngay jubal ba egg Saint-Louis. en 2035 lay doon. ak xamu ban année lay en tout cas ñu ngi ci travaux boo gisee tey dem nañ ba romb nañ Tivaouane Pël. alors ak beneen leneen lu ci dolleeku parce que bu ñu demee ba toll ci benn dëkk par exemple bu demee ba tollu Pout. Bretelle boobu. dina am ay infrastructures hôtelières. nga dem ba Thiès dana ko am nga dem ba Tivaouane dana ko am ainsi de suite. tey boo jugee Dakar ji. di jëm Matam par exemple. mën nga économiser plus de 200 kilomètres de route. parce que dootoo jaari Saint-Louis di wëri da ngay jaar direct Touba Mbacké Linguère dem Ranérou dem Matam. c'est ça le développement d'un pays. loolu nag bu fekkee ni dama ko doon wax à mon ami Malick Gakou que je salue au passage avant élection yi passé dama ko doon wax ni vous allez mordre la poussière xam nga lu tax. lu tax. boo tëddee fii ci Ndakaaru naan dara doxul mais mon cher ami remarqué nga ni baykat yi. depuis daaw ak daaw yooyu déggoo leen ñuy wax. ren coow lu ñu am ci problème gerte gi yëpp ren ni. déggoo baykat yi wax de. ñan ñoo wax. ay opérateur nga dégg ñuy wax. lan la ñuy wax prix. prix la ñuy discuter. daaw waxuma état bi waxuma Sonacos sax ma kenn chinois yi. xam nga ñaata la ñu fay baykat yi sénégalais. 100 milliards de francs CFA. ak 10 milliards yoo nga xam manutention la. lapptoo yeeg oto yi doon transporter ainsi de suite. loolu yëpp mi ngi ci poche moo tax déggoo leen ñuy wax. bu seen gerte jeexee mbokk yi nekk kaw gi yëpp dañuy woote di. tout le temps mani ban déggoo benn rajo. wala benn télévision nga dégg ci baykat booy kaar xam nga lu ñuy wax. am nañu problème commercialisation mooy état bi fixé na temps ñii ñëw 200 xaw ma ñaata 50 ou 275 je ne sais plus. ñii ñëw nañ pour di ko jënd 300 francs donc débat yooyu ngay dégg aujourd'hui. oui. mais ay débat amuñu jiw amuñu kii amuñu gerte loolu déggatoo ko donc muy benn ñaareel ba boo jëlee 400 familles sénégalaises yow nga xam ne chaque trimestre ñu fayee ko seen bourse familiale xam nga yow bu ñu la mayee 25000 da nga naan moom 25000 du dara. loolu ngay xalaat. mais am na ñoo nga xam dinañ toog at ba at ma jeex du ñu am 10 000 francs ñooñu boo leen di jox 100 000 francs par année dafa am benn vieux bu dëkk du mag sax am na peut-être la cinquantaine. bu dëkk Nduuf ci wetu Ndiaye di si rax après Xombol. ci benn conférence bu jël parole ni ñu man day bourse familiale yi ngeen di tuutal man bokkuma ci ñi koy tuutal ndax doomu béykat laa te daawuma bay li tax daawuma bay c'est simple yàlla def aw ma. donc su ma xëyee yendu ci tool yi ba ngoon jot sama waa kër du ñu am lu ñu lekk damay obligé samedi ma yenn marché Touba Toul dimanche mu dem marché Kaba altine mu dem Mbulaxteen talaata mu dem Kër Sambakan àll ba mu dem Gelor ainsi de suite. mu ni mais at mii bi nawet bii ñëw dañ maa fay 25000 ma dem jënd ci 50 kilos ceeb jënd diwlin wecceedu ma jox ko sama soxna def ñaar fukki fan ak juróom-ñett yoo nga xam su ma xëyee su ma julee fajar sama kër timis ca tool laa koy julee dellu si. munuñu li ma am ci gerte ak dugub ak ñebbe mën na maa dundal ñaari at
te 25 millions yi moo ko jox donc bu fekkee ni président jël na 300 à 400 000 familles di leen jox loolu nga dem foo nga xam ne amul woon ndox matagul des na lu bëri. yaa ngi bilan de nekk ni moom bilan Macky Sall dëgg lañ fi teg moom yow moom. je pense que ni xam nga luy seen problème su ma fi nekkoon naan gouvernement bi deful lii nga ni bi lay wax nga dëgg mais su ma la waxee li gouvernement bi dafa gën a yaa ngi bilan mais damay bilan. non moom dama xam ni. xam nga li bon. dama xam ne loolu day wane manque de communication wala boo xamante ni am na ci gouvernement bi. par rapport ak nguuru Abdoulaye Wade ni ñu géré woon communication bien vrai que amoon na ay affaire nag xam nga nag ñun nag ay ndaanaan la ñu bokk ñu nag. kon ñu mel ni yéen daal moo manqué Macky fi mu nekk nii jamono ji. ah bon parce que en fait ñu bëri nañu fu ñu gis ku mel ni Abdoulaye Latif Coulibaly ñoom Alioune Fall ñoom Abou Abel Thiam ñoom Alioune Fall ak yaa xam ñu ñëpp ténor yi nga xamante ni bokkoon na suñu sonn Abdoulaye Wade yow xam nga si dara en 2000 jàpp 2010 jàpp 2011 ñoo ñëpp tey ñëw wër Macky Sall te pourtant ba tey dañuy gën a am problème communication. loolu moo jaaxal nañu problème communication am ci ko parce que tamit kenn du ne Macky Sall def fi dara am lu bëri yoo xam def na ko fi. mais naka lañ koy communiquer askan wi ba ñu mën ko dégg ndax léegi fu communication toll réseaux sociaux yaa ngi fi. gars yi dañuy ragal wax sax ñu ragal ku leen saaga wala ku leen attaqué ci kii donc prise de position boobu la gars yi ragal ndax ku fi wax gars yi indi la say vaar. waaw mais xam nga communication. ci sama xalaat dafa am ci lu bëri lu mu reposé wu. dama lay jox damay nett ñaari nit. benn kenn ku turgee léegi Ousmane Tanor. yàlla na ko yàlla yërëm. amiin dañu mës a toog benn ñuy waxtaan après le pouvoir. ñuy waxtaan mu sama rek man ko mu ne est-ce que xam nga Ablaye da xam na li nga ko doon defal. ma ne ko je comprends pas votre question. mu ne ma ñun dañ daan yéegal niveau bi ba foo nga xam ne tension bi mais boo defee une sorte affaire bi wàcc ñun dañu obligé di construire yeneen argument pour mën a indiwaat tension bi au top. Un autre de mes amis avocat maître Ali Fall que je salue également wax ma un peu la même chose. mais loolu yëpp dama ne sant yàlla mais xam nga communication. dafa am lu ci nekk. dafa am loo nga xam ne bu lépp jàllee. nit ki li mu xam ak li mu jàng ak formation ak lépp bu jàllee. dafa moo xam ne yàlla moo koy def ci doomu aadama. jëlal woykat yi Sénégal yëpp. pour joxe un exemple. le terrain révèle la compétence. waaw xam nga boo xoolee da ngay gis kii aay na kii aay na kii aay na kii aay na mais am na ci ko bu ne tëll. mais je donne un exemple très très terre à terre. jàpp naa ne tey le chanteur sénégalais le plus populaire c'est Wally Seck. daa ko fi woy. ëpp fu dara. mais am na ko yàlla may lu mayul kenn ci woykat yi. c'est une réalité qui est là. yàlla mooy def loolu ci doomu aadama. parce que ñi ngi cité ñëpp kenn werantewul seen xam-xam seen lépp. bon maintenant est-ce que communication bi ñu leen dénk. population bi mi ngi koy percevoir ni mu war a amee ou pas man mënu ma ko juger. sénégalais ñoo ko mën a juger. keneen ki ko mën a juger mooy le président de la république lui-même. parce que moo leen di sant ñuy def. moom war na mën a am suffisamment d'éléments. pour xam ne ñii kat li ma leen sant. ñi ngi koy def correctement wala defuñu ko correctement. man yaakaar naa ni suñ ko defuloon correctement mu jëlee leen fa. je n'en sais rien. am na un de mes amis bu nekk. pare nga yow pour dem jàpp ci communication nguur gi. mais pare naa pour dem yor xar yi nekk palais bu dee ni mooy tax réew mi avancé. ah oui. xar yi nekk foofu. gétt ga bu fekkee ni su ma ci jàppee mu avancé. su ma ko président dénkee ba jàppal ko ci mu avancé. je ne demande rien je ne refuse rien. xam nga loolu leer na. wax na président benn yoon du ñaareel du ñetti yoon di ko. laajuma la dara. duma la di jox ma lii ju ma jox ma lële. mais loo yaakaar ni su ma la ko jàppalee mu dox te amoo keneen koo ko jox soo ma ko joxee su ma ko mënee ma jàppal la ko. nga jàppale ko je ne demande rien du tout. sànq si sa biir da nga ne nekk nga rare homme politique Sénégal ku mën a ndékkee palais. absolument añee kër Ablaye Wade. tout à fait reere kër Moustapha Niasse. waaw tey ban rôle ngay jouer si retrouvailles de la famille libérale. boobu noonu. est-ce que yaa ngi ci. absolument ci laa mës a nekk. donc lu ñëw Idriss Seck ci nguur gi am na loo si joué wala loo ci wax. mais dama lay révéler benn affaire. ñi ànd ak groupe bi ànd ak Idrissa. ñu xam ak ñu xamul. di ay kilifa. bi ñu waree jël contact ak Macky Sall pour waxtaan ak moom. ok pour rien ne cacher pour ne rien cacher. Malick Gakou moo doon coordonné loolu. Malick Gakou waaw. bi mu ci waxtaanee ak man ba pare.
man maa jóg dem seeti benn kilifa jël kilifa googu boole ko ak Malick Gakou ñu toog waxtaan ñoom ñaar kilifa googu dem rendre compte Macky Sall ni ko kat waxtaan nañu lii ak lii ak lii ca la ñu jaare ba lii am tey. mais Malick Gakou moom lan lay ragal ci duggam officiel. mais ragalul Malick on a la même position il ne demande rien. Malick doon na ministre dans le gouvernement. moo xëy démissionné. kon xam nga ministre jaaxalu ko. mais jamono ji mi ngi ci mouvance présidentielle. non je ne peux pas dire que mi ngi ci mouvance présidentielle. xam nga Sénégal moom gars yi dañ ko jël def ko ñaari parti fi nekk nii soit da ngay nekk fii wala nekk fële. en politique aussi. waaw mais xam nga assumer c'est positionné yow Macky ngay jàppale. waaw donc je pense que xëy na moom bu eggee ci fu mu war a taxawee nii. maa ngi ci mouvance présidentielle bi officiellement dina ko def. bu ca eggee. parce que quand même nit ki nag loo ko ak lu mën a xew da nga koy nangul ni. il a le courage de ses idées. d'ailleurs man xëy na bokk na ci li tax ma mën a jëflanteeg moom. parce que man nit kuy yox-yoxi moom du ànd ak yow. man dama bëgg li nga bëgg li nga war a def bu jotee da nga koy assumer. say position da nga koy assumer. comme Macky ba ngeen ko dàqee ci parti ci PDS. voilà nit day ñeme wéet. delloo lépp. nit day ñeme wéet. ni lii la. dama taxaw fii rappelé nga ko léegi. ne sama gars yi faites attention. suñu perte le pouvoir beaucoup d'entre nous iront en prison. ñu xas ma saaga ma traite de la boue. voilà dossier Karim Wade taxaw man leen xeex ak sànni ay xeer du ko régler. il faut négocier ce dossier là pour régler ko. parce que xamoon nga lu ci biir. fu ñu mujjee foofu la ñu mujjee. quand j'ai dit les retrouvailles de la grande famille libérale. lu nekk yàq nañ ma ko c'est un traître nag ana ñu tey. les 90% ña nga fa. ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. ay position da nga koy assumer même su mettee. l'essentiel mooy yow mi nga boo wéetee ak yàlla yow rek nga xam ne lii ngay wax gëm nga ko yow. quand j'ai dit non limitation des mandats nombre de mandats du président. mais tollé général la indi. tey pourtant yéen a ngi gis ñu bari ñu jóg di ko wax. ñu ngeen xam ñu ko xamul bi ma ci mujj cité mooy la dernière sortie de Madiambal Diagne. da ngeen Maïmouna Ndour Faye invité ko. mu def ci une sortie ne moom il est contre la limitation du nombre de mandats du président. il y a d'imminents universitaires. pourquoi nga contre lu mel nekkul ni recul démocratique aussi. mais non loolu mooy avancée démocratique. ah oui oui xam nga luy avancée démocratique. mooy peuple bi dong mooy décider ku ko neex ku mu bëgg a fal la. mais xam nga curieusement. Sénégalais yu bari tey boo leen di wax un pays émergent dañ lay citer le Rwanda. président ba ñaata at la fa def presque 20 ans ma nga fa. presque 20 ans ma nga fa. mais xam nga tamit yàgg di. boo dem attends Allemagne tey dañoo limiter seen nombre de mandats. limité wuñ ko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. le chancelier c'est le président de la République parce que président de la République Allemagne man sax xaw ma ko yow xëy na xamoo ko ñi xamuñu ko chancelier bi la ñu xam. dans tous ces pays là xam nga li ma mënul accepter mooy occidentaux yi dañuy def lu leen neex ba pare bëgg ñu def loo ñun leen neex tous ces pays là ay monarchies ñoo fa ay rois fa nekk ils ont des rois. Grande-Bretagne roi une reine la ñu am. bu demoon tey doomu may toog. mais ñoom lu ñu leen mën a toppandoo c'est que ñun ñooy jël li nga xamante moo baaxul si ñoom ñu koy toppandoo mais lu baax li Sarkozy mi ngi nii ancien président la ñu ngi koy traîner devant la justice. mais moo tax nag man ma bëgg lu baax li ñun ñu conserver ko suñu bopp. mooy kenn du ñu imposer kan la ñu war a jël comme président xam nga Abdoulaye Wade Obama daan na ko fi attaqué parce que pour dire il est vieux argument boobu la ko doon attaqué il est vieux il doit céder la place aux jeunes États-Unis tey ñaar yi fi nekkoon candidat lu ñu am say maam la ñu. ñaari kër de say maam la ñu te pourtant gisuñu ci benn problème c'est normal ñun en Afrique amuñu problème mu âge comme alternance générationnelle ay caaxaan la xam nga loolu ñu koy wax des jeunes incompétents ñoo koy wax mais jeune bu wóolu boppam dina xam ne même bu amee 25 ans wala 20 ans j'ai vu dans le net un jeune qui a créé un téléphone sans puce il a 19 ans. il est kenyan xaw ma des trucs comme ça il a 19 ans. xam nga ñun moom nouvelle technologie moom ñun utu si benn. waaw jeune boobu. mais mën na dem compétir ak un vieux bu am 90 ans. ñun amuñu problème mu âge. Afrique du loolu Hampâté Bâ moo doon un Afrique un vieux qui meurt c'est une bibliothèque qui brûle. ñun li ñu xam mooy suñu société mag la ndaw la góor la jigéen la ñooy ànd donc former une bonne société donc amuñu problème mu âge. donc je veux que les Africains les Sénégalais particulièrement dellu ci suñuy fondamentaux mooy xam ni une société homogène la ñu am xam ni peuple bi moo war a décider de kan la bëgg dès lors que am nañu outils yoo nga xam tax na ba les élections se passent démocratiquement dans notre pays kenn mënu la wax ne élection dañ koy truquer au Sénégal kenn mënu ko wax
93 1993 à nos jours toutes les élections se déroulent normalement. kenn mënu indi le contraire. dëgg la Macky Sall doon dem taxale ko ay éléments yoo xamante ne ñu ràññee woon na ci wetam ñu si mel ni ñoom Omar Youm Amadou Ba Matar Cissé Mimi Touré ak Aly Ngouille Ndiaye Idriss Seck ñëw dugg ci nguur gi loolu bett na la. bettuma ñaari jàngat laa ci am. muy yan benn bi. mooy ba mu leen di jël kenn xamul loolu lu tax mu jël leen. kon buy tàggoog ñoom man jéem maa xam lu tax mu tàggoog ñoom. muy benn ñaareel ba. ku bañ a wàcc bul yéeg. ku bañ a wàcc bul yéeg boo demee créer sa entreprise bopp. kee moom tey Sedima di Babacar Ngom. wala Serigne bu mee ca CCBM. wala Youssou Ndour mee ca groupe Futurs Médias kenn du ko wàcce. ku bañ a wàcc da ngay wut say fi bopp gérer ko. te ku ci nekk. ba ñu lay fal dañ fa bàyyi woon say nawle yoo ëppale wu leen dara. bu dee ne problème parti la jëkkoo leen fa. bu dee xam-xam la ëppale woo leen ko. bu dee ni critère bi mooy juddu gënoo leen ko. bu dee alal la ëppale woo leen ko. ñu jëkkati la yow fal la. ñooñu tàccu la félicité la jàppale la ba sa mission jeex. kon bu sa mission jeexee ñu fal keneen li ma jàpp mooy da nga war a wëlbati ka ñu fal nga ne ko sa waay félicitation ñëw jàppale ko moom it. loolu de gis ñu ko ci Mimi Touré ak. ñoom ñoo xam. man laa wax li ma xam. loolu laa xam. d'accord man daal loolu laa xam kër daal boo dee salaamaaleykum maaleykum salaam ñun la raxasul nga raxasu kaay añ nga añ ba suur. boo paree jaroo lakk rek nga war a wax. añ ba neex na ak neexul saf na xorom ak saful xorom loolu sa affaire la. merci rek. merci rek nga war a wax. c'est donc su ma ci deneen parce que attention. dafa am une réflexion très profonde qu'il faut mener. Macky Sall dafa créer parti. c'est vrai ñamu ci àndaloon bariwul. groupe bu ndaw la àndaloon. alliance la woon rek. non ba muy créé wax ma alliance sax APR ba mu koy créé. xam nga bariwuñu woon. xëy na ñi ci gënoon a ràññee. moom la woon ay Moustapha Diakhaté Abdou Mbow. Moustapha Cissé Lo Mbaye Ndiaye. moom Mahmoud Saleh sax bokkul APR. ba ABC. voilà ñooñu xam nga ñoom lañ jëkkoon a remarqué. donc ñi jëkk ànd ak moom à part ñooñu groupe nouwaay bi ñi ci àndoon ak moom. 3 ans la ñu daw ak moom mu jël pouvoir bi. waaye ñamu àndaloon ñëpp it pouvoir boobu mu jël delloo na leen ko pendant 7 ans au moins. pendant 7 ans au moins. maanaam ki la gunge 3 ans yu metti nga jël pouvoir jox ko pouvoir pendant 7 ans moom 3 ans la gunge. 3 ans lañ ko gunge moom. li ñuy wax traversée du désert. mu jël pouvoir bi fal leen pendant 7 ans. kon bu dee dañ ko lebaloon ker fay na leen guddi bu dëgg rek taxee ñuy wax. donc de ce point de vue là gëmuma ne am na lu mu ci yoreel kenn. parce que lebal nañ ko certes parce que ànd nañ ak moom mais ku ci nekkit jox na la cër boo nga xam ni macha allah sénégalais yëpp gis nañ ko. leneen li ci tegu mooy man de bi may jënd carte PDS xalaatu moo ne dinaa ci jiite ab comité lu ma ci am rek daf ma ci fekk. ba ci doon ministre. dafa la ciy fekk. jafe naa ne loolu mooy un engagement militant. dëgg la. voilà ñu ngi waaj a jeexal mënuñoo wax aussi te waxtaanuñu wàllum actualité tolluwaayu crise sanitaire bi nga xamante ne ci la ñu nekk muy Covid bi. mu nekk loo xamante ni première vague la ñu woon mois de mars jàpp avril mu nekk lu metti économiquement aussi mu tënk réew mi amoon na si ay ndimbal yoo xam doon nañ ko jox yenn ñi ñu bëri ñaawlu ko doxalin bi nee nañ wàllum parparloo da cee am loolu dem ba askan wi ñu bëri tey sonn ñu nekk si hôtel yi ñu ngi crise ñu daan liggéey si restaurant aussi tëj nañ salle de sport yi la même chose ba si artistes yi tamit ñu ngi jooy tey yow ku la xam sa digganteeg chanteurs yi milieu culturel man sax dama xam naa yow ministre de la culture nga war a nekk. ndax ni nga jegee artistes yi. tey ñi ngi nekk ci crise artistes yi ñi ngi def ay manifestations yi la moo ci sa taxawaay ak yan tànk jéego nga ci war a mën a def ngir a taxal diggante bi ñoom ak ministre de l'intérieur wala ndimbal bi ñoom si ñoom. waaw d'abord li nga wax léegi ndimbal yi ñu doon joxe xëy na egguloo fi mu xam nga ñi doon kaas ñëpp. moo ñi ci seen yoon nekkut. c'est vrai xam nga suñu réew bi dafa metti non dëgg rek dama lay wax. Macky am na porte-parole politique léegi quoi. porte-parole politique. ña ngay dégg ñu doon kaas ñëpp seen yoon nekku ci. dañ laa la maa yor ONG bokk ci askan wi. si ci askan wi la ñu bokk. mais xam nga dafa man seen yoon nekku ci. ndimbal la dafa am ci ñuñ ko jagleeloon. ñañ ko jagleeloon gaaw bu yeex egg na ci ñoom. maintenant ka nga xam ne nee na ONG la yore wala association de xawma lan wala groupement de xawma lan yore ci biir këram otoom yore
employé mu yore yoonam néew ci. mais gis nga li ñu dul def attention dafa am ci réew mi ñoo nga xam ni coow moo leen di dundal. ok coow moo leen di dundal ay association yoo nga xam ni ku nekk xam na ne ay groupe ak i lobby ñoo leen di financé. tey waaw yaa ma leen gën a xam. tey xam nga lu leen di arrangé. ñu ni coow am na Sénégal ñu jóg. ni organiser nañ benn séminaire defar nañu ay t-shirt defar nañu ay xawma lan ak lan dem nañ rajo tel def. déglu nga suivre nga ci presse bi bërki dem ba certainement fële ci booru Kolda. benn lu mel ni tarixa bu bees. du dëgg. ba kooka nee dafa defar kaaba. ba di woote ak yonent waxuma sax loolu ba ñu ne dañu jàpp benn xale tabaskee ko. rendi ko bay war a rendi keneen beneen doomu kooku. ana nguur gi. justement nga dégg. nit ku jël rajo parce que ONG la yore naan dañu war a bàyyi nit ñi ñu am liberté religieuse ba ci jàpp nit di ko tabaskee jàpp nit di ko tabaskee au nom d'une liberté religieuse attends nga gis nit ku ñëw tey di def campagne ni dañu war a légaliser homosexualité dans notre pays man li nit di def ak lim di def sama yoon nekku ci. ku doon homosexuel yaa xam sa diggante ak yàlla la. ku doon prostitué sa diggante ak yàlla mais na ma ump. na ump nit ñi la ngay def di ko def ñun suñu yoon nekku ci yaa xam. man li may def doy na ma sëkk. te kenn ku nekk ci ñun na ma ko yàlla baal ci ñi ma ko war a wax. am na looy def lu nit bu loo bëggul nit ñi xam ko. c'est clair. mais loolu sa diggante ak yàlla la. mais de là à mener une campagne pour ne nañu ko légaliser mais xam nga ni loolu ka koy wax ay nit nekk ci ginnaaw di ko wax loo. c'est clair. ay nit yu jóg di def campagne tey. di wax ni jigéen war na doon imam ci dëkk bi. jigéen war na jiite tarixa ci dëkk bi. mais ko ka koy wax xam nga ne du coobare boppam parce que judduwu ci yaruwu ci màggu ci. dafa am lu nekk ci ginnaawam di ko waxloo. egg na ci ba yëre yi ñuy sol. ñuy defar ay yëre yoo nga xam nañ ni lii yëre góor jigéen la. lii xam nañ ni couleur góor jigéen la. dem ba ci équipe bu football ñu utal brassard yoo nga xam ni couleur góor jigéen ñi la. nga xam ni y a des lobbies puissants yu tax ba kenn ku ci nekk ci ñu war na jóg taxaw. loolu nag boo ragalee ku la xas. ragal ku la attaqué ba tax nga ni doo ci wax boobu manqué nga sa cër. maintenant je reviens pour terminer ci question bi nga wax nii Covid bi jóg na ci réew mi. état bi def ci li mu ci war a def. mais dem ba ay jëmmiloo jamono mu bàyyi loxoom. je pense qu'il est temps. pour que état bi jëlaat ses responsabilités ñaareel ba. est-ce que trop tardul. non c'est pas trop tard bu trop tard musiba am kon loolu ñëppay dee. ñaareel ba affaire artistes yi nga wax nii. là aussi jàpp na artistes c'est des hommes responsables. war nañu mën a jël demande nañu appliquer mesure barrière. salle buy def par exemple 1000 personnes. autoriser les même 400 personnes. ñu respecter la distance. respecter toutes les mesures. lamb ji c'est exactement la même chose. arène nationale 20 000 places la. même boo leen ni woon dugal leen fa 10 000 wala 8 000 wala 9 000 places mën nañ ko def buñ ko defoon tey mbër mi dina xam ni 20 millions la doon laaj mais comme stade bi léegi à moitié ou au tiers lañ koy remplir dootu laaj 20 millions dina laaj 10 millions wala lu ko gën a tuuti. médias yi dugal ci seen loxo sponsors yi ñëw lamb ji mën a dérouler parce que dañ ñu ni vivre avec le virus. nañu dund ak moom. loolu la ñuy wax de. donc gan gi nga xam ne ñëw na sa kër te xamoo kañ lay ñibbi. xool na dëkk ak moom du la teree doxi sa soxla. da ngay waggar rek. boo xoolee grand théâtre tey jii location presque 5 millions lañ ma wax. nombre de places yi il faut que nga jaay ticket yi mu fees pour nga mën ci génn. donc bu fekkee da nga bëgg ñu. mais loolu la état mooy mesure état bi war a jël buñ la nee dañuy louer grand théâtre par exemple 5 millions lañ ko doon benn mesure état bi. waaw man de bu fekkee par loolu di waxtaan la bu war a am rek. bu dee ne dañ doon grand théâtre 5 millions la. Covid bi am na. je donne un exemple comme ça grand théâtre 1800 un peu plus de 1800 places. léegi ñun la 800 yi lañ la mën a autoriser. au lieu de 5 millions. ñu loué la ko à 2 millions au moins de 2 millions. mu nekk contribution état bi. je pense que bu ñu ko defee respecter les mesures. nit ñi dañ ko état bi jënd na les 1000 places yi. te état bi li ñu war a def dañ ko defut. muy lan. xoolal kaaru Ndiaga Ndiaye yi bu ñuy lay rombee. nii la ñuy rombee policier ak gendarme kenn du leen wax dara. xoolal marché yi ni muy mel. rempli kenn du wax dara. loolu justement yaa ngi ma jox occasion ma saluer. le patriotisme des enseignants. parce que dégg naa démb ñu ni pare nañu tey même def classe à double flux.
une classe bu am 40 élèves. 20 yi di jàng si ngoon. 20 yi di jàng groupe A groupe B. groupe A groupe B comme ñoom accepté nañu def sacrifice boobu. je pense que war nañu examiner piste yooyu yëpp pour mën a trouver une solution bu ñu permettre ñu génn ci. am na solo tey ñu nekk fii seen chaîne Khass TV daanaka lu ñuy tëraloon si wàllu waxtu jeex na boo amee kaddu yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo. waaw kaddu yi de mooy ginnaaw cant gi rek kaddu yi jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj. jàmm ci la lépp xaj ñu xam ni réew mi ñoo ko bokk. te it bokk naa ci ñi gëm di dans quelques années fu doomu Sénégal nekk ci àddina di nga fexe ñibbi si Sénégal loolu aw ma ci lu may douter donc nañu armé wu de courage beneen bi may terminer mooy lu bon dafa yomb siiwal waaye ëpp fi maanaam da ngay dégg parce que da ngay xool réseaux sociaux yi gis ñu naan sénégalais yi nii lañ mel dañoo bon dañoo soxor alors que sénégalais yi meluñu noonu sénégalais dañu yiw dañoo yéwén dañoo bëgg lu baax dañu sol lu rafet di lekk lu neex di xeeñ lu neex di tëdd fu baax loolu mooy le sénégalais maintenant boo xoolee ñii nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu dul noonu boo leen wàññee lu ñu bari matuñu 100 personnes xam nañ leen. dafa gars yi amee la fa dañuy dóor ba ne kii moom ay mbokk buñ ko gisee du baax. toppatoo ma yooyu sax. naka ngay dundee insulté yooyu. toppatoo ma loolu xam nga lu tax. xam nga ñi lay wax lu bon soit ay nit la yu la xamul di wax lu bon. ils sont libres. soit adversaire bu amul benn argument parce que la violence physique comme verbale c'est l'arme des faibles. c'est ça. nit ki bu amee lu mu wax. am argument yu mu teg. du wax lu ñaaw. te it nag olof yi nee na wax ju bon dëkkul fa mu jëm. fa mu jógee la cosaanoo donc yow boo gëmee li ngay def ko sans problème donc encore une fois sénégalais yi nekk ci réseaux sociaux di wax lu bon wala ñu di ko waxloo. parce que xam naa man ay politiciens yoo nga xam ni. dañu engagé ay nit. ah oui oui nekk ci réseaux sociaux yi rek boo leen tuddee ñu attaqué la saaga la wax la lu bon ay 10 ak 20 comptes la ñu yor. mais lu rek et puis da ngay gis benn nit j'ai vu benn nit boo nga xam par exemple. day def benn commentaire tudd ci ñaar fukki tur. fekk genn nit ki la rek mooy li Iran Ndao doon wax naan ponkal mu jàng ba yëy kayit amul lu mu liggéey bu xëyee teg ordinateur am ba jant bi so ko wax mu saaga la jarul tontu. mais ñu xam ni ñoo ñuy wax lu bon ci réseaux sociaux yi c'est une minorité par rapport aux Sénégalais. donc moo tax ma ni la jarul topp mais développement communication moo demee noo nga xam ne tey lenn lu xew ci fongoli mi Sénégal yëpp yëgandoo ko mais terewul sénégalais ñi ngi baax ñi ngi yiw ñi ngi doon nitu diine demal ci juma yeeg jàkka yi c'est des jeunes de 11 ans à 25 ans ñoo fay fees muy góor muy jigéen weeru koor gis nga ni ñu koy respecté ainsi de suite donc loolu mooy li nga xam ne lu demal Sénégal rek ngay dem université wala ci lycée wala feneen julli jot nga dégg nodd guddi àjjuma nga dugg biir cité universitaire foo tourné gis cant yi kuréel yi yëpp a ngi loolu Sénégal rek la am donc suñu ndaw ñii ñun ñii seen waajoo bu ñu leen di xas parce que ñoom la ñuy def ñun daawuñu ko def ci diine xale yii li ñuy def ci diine ñun daawuñu ko def ci diine ndax ñun bañ cay toll suñuy lycée ak suñuy université concert on pen rek université ay daayira amu fa woon concert dafa amoon tey ay daayira ñoo fa nekk ak i daara ay cant guddeeg bëccëg suba ngoon sama doom yii di ay xale yu jigéen kenn ku bu yëkkati ay xasaay lam ciy wax mënuma ko man kon ñun nañu sargal ndaw ñi nous avons une jeunesse saine nous avons une jeunesse pure maintenant ñëpp ñu bokk mel nen nag moo amul fenn yàlla mën na ko te defu ko mais li ñu am buñ ko xeeb jërëjëf am na solo ñu koy gërëm di ko sant mu nekkoon Serigne Mbacké Ndiaye doon ko dalal fii si seen émission jotaay bi fii ci Khass TV jërë ngeen jëf